Chers amis, nous voilà au milieu de la forêt coldoise, en plein milieu des rizières de l'Anampé. Nous avons été contraints à ce détour pour se rendre à Vélingara. Depuis qu'on a quitté Kolda, c'est tout un escadron de la gendarmerie doublé de forts effectifs de la police qui nous ont suivis partout, dans les moindres coins et recoins des plus petits villages pour arroser tout le monde de grenades lacrymogènes. Je présente mes excuses à ces paisibles villageois qui n'ont commis d'autres crimes que d'être sortis pour accueillir Ousmane Sonko. Et depuis qu'on est arrivé à Diaoubé, c'est allé un cran au-dessus, puisqu'ils ont même barré la route et ça a déclenché des affrontements avec les jeunes. Mais nous avons été contraints de prendre ce détour à travers un moyen de transport différent de ce que vous avez l'habitude de voir avec nous, notamment notre modeste véhicule, et de passer à travers champs pour nous rendre à Vélingara, parce que dans tous les cas, s'il plaît à Dieu, j'entrerai aujourd'hui à Vélingara au nom de la liberté, puisqu'il s'agit de la caravane de la liberté. Et au nom de cette liberté, nous considérons que Macky Sall ne doit pas empêcher les Sénégalais d'aller et de venir, de circuler et d'aller à la rencontre de leurs compatriotes. mbokk yi ñu ngi fii ci àllu Kolda bi ngeen ko gisee fii mooy li ngeen di dégg nag ma defal leen tuuti publicité ci Kolda ñu bëgg a def tourisme te léegi dégg toujours ñuy wax Anambé nga xam ne liñ fiy béy ci ceeb moom macha allah bëri na lool moo nekk nii lii lépp ay toolu ceeb la gis ngeen ni béykat yi ñoom wëlbati nañ suuf si ba pare di xaar mu taw rek ñu sànni ceeb li tax nag ñu jaare fii mooy gis ngeen ni suba ba léegi biñ jógee Kolda ba léegi daanaka gendarmerie escadron gendarmerie moo ñu topp ak ay policiers yu nekk ci ay car ak pick-up yu bëri dëkkaan bu ñu taxaw rek waa dëkk bi génn ñu sànni leen ay grenades yu dul jeex ñuy masawu suñu mbokk sénégalais yooyu nga xam ne tey jàmm la ñu mës a xam ak dal ndax ku xam dëkku kaw gi xam ni xamuñu yooyu tey ñu gazé leen di leen sànni ay grenades ci loo xam ne jaru ko woon waaye gis ngeen bi ñu egsee jaww ba léegi nag mbir mi dafa yokku la ñu andi ci ay alkaati mardi taali ñu dem ba nag di baari yoon yi mu mel ni nag ñoom Ousmane Sonko dem Vélingara continuer Tamba la ñuy bañ waaye li gën a yéeme mooy ci li ma yëg ci ay xibaar Ousmane Sonko dugg si biir Ndakaaru moo leen tere nelaw bu soobee yàlla nag dinañ dem Ndakaaru incha allah lii moo taxoon nag ñu jaaree ko nii bu ngeen xoolee sax dañoo bàyyi suñu staff bi yëpp ñu ngi leen téye fële ci àll bi obligé jël ab oto boo xam ne daal di jaar ci àll bi ndax dañoo jàpp ni ak nu mu munti demee tey bu soobee yàlla dinañ dugg Vélingara parce que Macky Sall mënuñoo war a tere ñuy dem di dikk karawaan bi dañ ko tuddee woon karawaanu liberté mooy karawaanu àq ak yelleef moom sa bopp mën a dem di ñëw loolu nag Macky Sall mënuñu koo tere te bu soobee yàlla tey dinañ dugg Vélingara niñ fa war a duggee saafonteeg waa Vélingara kon ñu ngi leen di dalal seen xel dara daluñu di masawu xale yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog alkaati yi ak ñi ci gaañu di dellu si di jaalewaat ki nga xam ne démb comme niñ ko ne comme Macky Sall di baaxoo rek doon nañ ko bal fële ci Kolda di wax ni loolu lépp dinañ ko topp nag fu topp di yem fii ak ci bitim réew ñu ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum